salaamaaleykum nuyu nañ leen ziar leen di leen bëggee bu baax a baax Abdou Karim Gueye da nga war a xam sa bopp. Abdou Karim Gueye tu es hautain. Abdou Karim Gueye tu es exigeant. Abdou Karim Gueye tu dois savoir que ne yow tu ne représentes absolument rien dans ce pays. Tu n'as aucune représentativité dans ce pays. yow da nga tuuti ci di wax nguur gi luñ wara def ak luñ warta def. D'accord nañ ne réew mi buñ ci nekké ku nekk am nga sa xalaat di ko wax waaye képp kuy joxe sa xalaat da ngay joxe sa xalaat ci humilité ak modestie mais pas ngay imposer wu di imposer sa xalaat ne lii la nit ñi war a def par force. yow loolu ku la sut ëpp la daraja ëpp la maqaama manu ko ndax nous sommes dans un état ci état la ñu nekk. ni ngay waxee ni nag dafay nuru ne da nga frustré te frustration bi lu ko waral mooy iñaan soxor xol bu bon. xam nga ngay ànd ak ay nit di xeex benn cause ba mbir mi sotti nga jàpp ne nit ñi dañ la war a yëkkati ba ci kaw fonk la di la woo téléphone di la nemmeeku jox la poste wala ñuy impliqué la ci ñoom ni ñuy doxalee. yow loolu amoo ma xamu bopp. Abdou Karim da ngaa waroon a tey te soo teyoon dina baax lool ci yow. yow yaay kan yow bay imposer nit ñi rawatina ak le président de la République et son premier ministre nan lañ war a doxalee ak député yi. yow yaay kan, tu te prends pour qui? Abdou Karim Gueye. Il faut que tu respectes les gens, respecter nit ñi te xam ne tekki woo dara. Abdou Karim yow doo dara. loolu il faut nga def ko ci sa bopp bi. doo tus sa xamadi gi nga nekkee ak sa rewaande gi il est temps que mu dakk. fii gënoo fi kenn. Sénégal ñu gën a ñàkk xam-xam ci Sénégal yow ci nga bokk. nit ñi dañuy waxtaan ci wàllu économie di waxtaan ci wàllu santé wàllu éducation. Comment faire pour développer ce pays? Chaque jour nga ñuy indil ay détails yu ñàkk xorom yu ñàkk fayda naan ay président Diomaye bi muy def prestation de serment waxul a'uuzu billahi minash shaytanir rajim. yow yaay kan bay waxloo nit ñi a'uuzu billahi minash shaytanir rajim. yow baat bi sax mënoo kaa wax a'uuzu billahi minash shaytanir rajim loolu sax mënoo ko wax ba pare bëgg imposer nit ñi diine. yow foo jàngee diine? yow amoo benn légitimité pour di wax ci wàllu diine wala ngay imposer nit ñi diine. amoo benn légitimité pour di imposer le président de la République et son premier ministre et les députés lan lañu war a def ak lu ñu warti def. yow bu dee diine la jàngoo ko. yow fatiha bu sell mënoo ko tari. julli lu koy defar ak lu koy yàq xamoo ko. xamoo fan lañu war a sujootee ba'da salaam ak qabla salaam xamoo ko. nga ñuy fontoo su fekkoon borom xam-xam nga sax boo xam ne da nga jàng alxuraan mokkal ko naan téere yi sax jàng sharia xam lan mooy diine ñu mën a wax ne man am nga légitimité pour wax ci wàllu diine wala imposer sax nit ñi te loolu kenn amul droit sax di ko imposer nit su fekkee ne yow maîtriser nga diine ji. yow yaay kan bay wax Diomaye ne dafa war a wax a'uuzu billahi minash shaytanir rajim. ah dañoo nekk ci état islamique wala ci république islamique la ñu nekk. même buñ ci nekkoon bu ko neexee du ko wax wala bu koy wax du yow yaa ko koy wax yow du yow yaa ko koy imposer. salaatu ala nabi bu baax sax mënoo ko. allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim loolu sax mënoo ko wax. ni nga ko waxee kenn xamu ko ba tey kenn xamul da ngaa jaxase foofu yépp ba pare bëgg a imposer nit ñi diine te yow jàngoo ko. yàlla dafa wax ci alquran mu ne wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. bala ngaa wax ci dara dafay fekk nga xam ci dara. nee na bul wax ci loo xamul dara loo xam ne amoo ci xam-xam bu ci wax te amoo xam-xam ci diine. ñi nga xam ne ñoom ñoo jàng diine ñoom ñoo habilité pour wax ci diine mais yow da nga war di laajte rek yow ci diine mais amoo benn légitimité pour di wax ci diine wala di imposer nit ñi diine yow. yow da ngay fontoo nit ñi Karim xam nga lan moo la dal. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة
yow loolu moo la dal yàlla dafa kaste sa xol bi kaste sa dégg-dégg ak sa gis-gis li ngay def nii yëpp du dara lu dul reewaande ñàkk yar ñàkk teggin iñaan yow li nga boole moo bëri da nga soxor xoolal démb ñu ngi doon ŋàññi démb ñoom ngay tagg tey naan ñoom ñoo baax ñu ngi doon tagg démb parce que accédé nañu au pouvoir rek nga ne léegi ñoom ñooy sa ay noon parce que accédé nañu au pouvoir mais yow ñii nga ànd ak ñoom accompagner leen di xeex bañ falu nga mel ni da nga leen di iñaanee nguur gi c'est que yow sa classe gi xam nga yan genre nit lañu mooy ñi nga xam ne buy nit nekkee ci jafe-jafe rek la ñuy mën a ànd ak moom mais nit ki bu nekkee au sommet rek ñu jékki-jékki commencé iñaan di tudd ay jasneeru Ousmane Sonko ay costume Ousmane Sonko ay seen ay salaire naan ay 14 millions fii kan moo fi fayee ko 14 millions doo bàyyi fen su fekkee dafa am ay frustré yu mel ni yow ak ay haineux yu nekk dans l'opposition nga xam ne c'est des sonkophobes ñoom ñoo la ngemb di la alimenter nga wax ko mu leer di wër plateau télévisé yi te doo wax dara teg ko ci xam-xam ay waxu dof rek ngay wax nekk nit koo xam ne yow tu es hautain ah da ngaa war a xam sa bopp Abdou Karim Gueye yow représenté woo dara Sénégal tekki woo fa tous juróomi nit yu booloo mënoo leen a dajale yow yaay kan bala ñoo dem naan ay Abdou Karim Gueye nitu dëgg li ngay wax kenn sax xamu ko ndax ëppal yàkkamti yow yaay kan yow Abdou Karim ba yow nga war a imposer nit ñi yow li ngay xalaat ne loolu moo war a nekk dëgg te yow ay xalaatu dof ngay xalaat tu racontes que des balivernes que des conneries xamal sa bopp nga régler nga am yar ak teggin te bàyyi sa xamadi gi bi ñu nekk ci digg combat bi man mosuma la gëm temps yi daan def sa ay vidéo man mosuma seetaan sa vidéo parce que mosuma intéressé parce que mosoo wax xam-xam boo xam ne dafa may amal njëriñ man ma man ci jàng wala dara man su may déglu la may déglu koo xam ne mën na ma apporter dara ci xam-xam mën a am ay solution pour réew mi lu ko jëmale kanam lu ko avancé loo waaye xët-xët waxu dof yow seer nga kaw-kaw dëgg nga Abdou Karim xam nga Sénégal dañoo jàpp ne ñu dëkk ci àll bi rek ñoom ñooy kaw-kaw mais Abdou Karim moom kaw-kaw la ci jikko quoi kaw-kaw jikko lay doon ci jikko lay doon mais du nekk ci dëkkuwaay ku la gis sax du jàpp na yow booy taawun nga wala taawun nga juddoo parce que seer nga vrai seer nga quoi seer dëgg mooy yow parce que yëfu seer ngay def yëfu kaw-kaw ngay def fii la dem ba Touba dem di seeti sëñ Mountakha naan na ko sëñ Mountakha jox 15 millions ngir mu joxe ko caution pour mën a dem assemblée nationale kan moo la wax na la yow dañ laa soxla assemblée nationale kan moo la wax na la Sénégalais yi bëgg nañ la yóbbu assemblée nationale yow yaay kan moo la wax ne yow amal nga njëriñ Sénégal yow sa xeex yi ñu doon xeex yëpp ay xeexu dof la ëppal bu nit ñi defee ndànk ngay rabax yi génn police jàpp la dem tëj ah loolu rek nga fi nekkee woon kenn xamul li ngay xeexee xeexu dof ngay xeex yow yaay kan yow gis naa ko mu dem assemblée nationale naan dafay yóbbu benn mémorandum xawma pour jox ko député yi pour ñu criminaliser góor jigéen yow bu ñuy criminaliser góor jigéen Sénégal yow yaay wax nit ñi pour ñu criminaliser ko wala yow yaa koy imposer nit ñi Sénégal ñi fa nekk ñëpp ñu ëpp ci ñoom muy jullit di chrétien di animiste ñu ci bëri bëgguñ góor jigéen yow yaa gën a bañ nit ñi góor jigéen wala lan la wala yow yaa ëpp nit ñi valeur yow ban valeur nga am bu nit ñi amul suñu sañoon góor jigéen bi dañ koy criminaliser Sénégal mais nag nekkul loo xam dañuy tëb rek def ko il faut ñu étudier loi bi Ousmane Sonko bi mu koy signé daf ko signé avec réserve parce que nee na duñ fi tëb rek ne criminaliser nañ góor jigéen ñu romb benn waaye si mbedd mi nga xam ne dafa efféminé nga xam ne yàlla noonu la ko bindee fekk moom du góor jigéen dëgg nekkul kuy passer à l'acte mais dafa efféminé ñu tëb rek song ko wala ñu tëb jàpp ko mais dañuy encadrer loi bi loi du caaxaan xoolal loi wu viol bii nii yàkkamti guñ ko yàkkamti moo tax tey muy def ay ravage am ay dégâts collatéraux am na ñoo xam ne tëj nañ leen kaso ci affaire viol parce que dañ leen ko jiiñ rek ñu arrêté leen tëj leen ay 5 ans tëj leen ay 10 ans
te violé wuñ kenn kon loi góor jigéen bi bala ñu kaa voté dañ koy étudier ba pare dañ ko war a encadrer gënoo fee bañ kenn góor jigéen nit ñee la ëpp valeur fuuf gën laa jullite gën la gëm yàlla Sénégal ñi fa bëgg góor jigéen dañ leen di compter su fekkee am na majorité bi yëpp dañoo contre ay acte contre nature dañoo contre mbiru góor jigéen yow loolu yaa ko gën a xam mais du yow yaay imposer nit ñi ne yow lépp loo xalaat rek dañ koy def yow dof bu toll ni yow kan moo lay topp si sa humeur dof yi nga nekkee ay waxu dof yow ñii duñ maanaam amul dara luñ lay déglu luñ la war a dégloo yow buñ demee ba gouvernement wu Sénégal ne dañuy déglu Abdou Karim Gueye su boobaa man ma jógee Sénégal man dem tuxi ji beneen dëkk yow nga xam ne Sénégal ba Sénégal daj yaa fa gën a ñàkk xam-xam yaa fa gën a ëppal yaa fa gën a otin et puis yow kan moo la wax da nga tekki dara ci dëkk bi man loolu moo ma jaaxal quoi yow qu'est-ce que tu représentes dans ce pays kan moo la wax ne yow tu représentes quelque chose au Sénégal yow kan moo la ko wax Karim dafal ci sa bopp bi ne tekki woo dara il faut que nga def ko sa bopp bi doo tus yow ñu la ëpp xam-xam dàq la jàng mag la duñ sa morom gën la jub ëpp la ay valeur ñoo jiite réew mi ñi leen wër tamit pareil nga bëgg a ñëw di ñuy emmerder ak ay diw waxul bismillahi rahmaani rahim ak ay waxul auzu billahi mina shaytaani rajim ay dañoo war a criminaliser góor jigéen par force lu ñuy def du yow yaa ñu koy wax yow nguur gi lu muy def du yow yaa leen koy conseiller yow képp koo conseiller mu def ko man yërëm naa ko une tête vide comme toi tous xamoo ko yarul nga régler nga respecter nit ñi heure boo génnee wax dinañ génn ñu tontu la xamal na la doo tous doo dara yow yaay kan yow Abdou Karim waaye yow mayel nit ñi jàmm waay un vaurien comme toi di tànqal nit ñi ak sa làmmiñ bu bar li ngay wax kenn dégg ko ay idées yu bon yoo xam ne yow sa xalaat kan moo koy jëfee yow da ngaa nekk dara waaye yow toppal fële salaamaaleykum wa rahmatullah